asalaamaaleykum sëñ Modou ñu ngi lay ziar. waaleykum salaam sëñ Ousmane. ngay tey ziare bu baax. alhamdulilah. sëñ Modou noo gisee liggéey bi ñu xëyee tey jii nii si armeel yi. liggéey bi ñu xëyee day. gisuma lu ko gën ci liggéey yi. ndax fii ñuy béy tey mooy armeel yi nebb. lu ëpp ci dëkk bi. balaa ñuy dem di suuli woon Touba wala feneen. fii lañ doon suuli. fii lañ doon denc lii yi. kon béy armeel yi ci la xale yi xëy. doon liggéey boo xam ne bi dara ëpp ko ci ak jaamu yàlla. ndax fii ñu nekk kat. ay nit a fi tëdd. li nit di defaree ab néegam defar ab lalam. teg ca nga ganaay tëdd. taal ventilateur am ñii tey ñu ngi ci biir suuf. kon lii nga xam ne mooy li am solo. mooy nañuy bàyyi xel Sénégal laay wax de dañuy bàyyi xel armeel yi. dañuy bàyyi xel nit ñi fa ñu tëdd. dëgg ñu koy toppatoo di ko sellal ndax kenn ku nekk ci ñun kat Ousmane. bés dina ñëw di nga tëdd ci biir suuf. dëgg la kon nag ñu ngi sant xale yi di leen gërëm. xëy nañ suba teel gi. ngir béy armeel yi. ñii lañ koy fas yéene def ndax dëkk bi ñetti armeel la. fas nañ yéene bu ñu jógee fii naajul ñu dem ci yeneen bu naajee ñu jàppaat beneen bés. waaye fas nañ yéene daal armeel yi yëpp ñu béy ko incha allah. dëgg la dëgg te ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw jërëjëf. ay nit a fi tëdd. li nit di defaree ab néegam defar ab lalam. teg ca nga ganaay tëdd. taal ventilateur am ñii tey ñu ngi ci biir suuf. kon lii nga xam ne mooy li am solo. mooy nañuy bàyyi xel Sénégal laay wax de dañuy bàyyi xel armeel yi. dañuy bàyyi xel nit ñi fa ñu tëdd. dëgg ñu koy toppatoo di ko sellal ndax kenn ku nekk ci ñun kat Ousmane. bés dina ñëw di nga tëdd ci biir suuf. dëgg la kon nag ñu ngi sant xale yi di leen gërëm. xëy nañ suba teel gi. ngir béy armeel yi. ñii lañ koy fas yéene def ndax dëkk bi ñetti armeel la. fas nañ yéene bu ñu jógee fii naajul ñu dem ci yeneen bu naajee ñu jàppaat beneen bés. waaye fas nañ yéene daal armeel yi yëpp ñu béy ko incha allah. dëgg la dëgg te ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw jërëjëf. ay nit a fi tëdd. li nit di defaree ab néegam defar ab lalam. teg ca nga ganaay tëdd. taal ventilateur am ñii tey ñu ngi ci biir suuf. kon lii nga xam ne mooy li am solo. mooy nañuy bàyyi xel Sénégal laay wax de dañuy bàyyi xel armeel yi. dañuy bàyyi xel nit ñi fa ñu tëdd. dëgg ñu koy toppatoo di ko sellal ndax kenn ku nekk ci ñun kat Ousmane. bés dina ñëw di nga tëdd ci biir suuf. dëgg la kon nag ñu ngi sant xale yi di leen gërëm. xëy nañ suba teel gi. ngir béy armeel yi. ñii lañ koy fas yéene def ndax dëkk bi ñetti armeel la. fas nañ yéene bu ñu jógee fii naajul ñu dem ci yeneen bu naajee ñu jàppaat beneen bés. waaye fas nañ yéene daal armeel yi yëpp ñu béy ko incha allah. dëgg la dëgg te ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw jërëjëf. ay nit a fi tëdd. li nit di defaree ab néegam defar ab lalam. teg ca nga ganaay tëdd. taal ventilateur am ñii tey ñu ngi ci biir suuf. kon lii nga xam ne mooy li am solo. mooy nañuy bàyyi xel Sénégal laay wax de dañuy bàyyi xel armeel yi. dañuy bàyyi xel nit ñi fa ñu tëdd. dëgg ñu koy toppatoo di ko sellal ndax kenn ku nekk ci ñun kat Ousmane. bés dina ñëw di nga tëdd ci biir suuf. dëgg la kon nag ñu ngi sant xale yi di leen gërëm. xëy nañ suba teel gi. ngir béy armeel yi. ñii lañ koy fas yéene def ndax dëkk bi ñetti armeel la. fas nañ yéene bu ñu jógee fii naajul ñu dem ci yeneen bu naajee ñu jàppaat beneen bés. waaye fas nañ yéene daal armeel yi yëpp ñu béy ko incha allah. dëgg la dëgg te ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw jërëjëf. ay nit a fi tëdd. li nit di defaree ab néegam defar ab lalam. teg ca nga ganaay tëdd. taal ventilateur am ñii tey ñu ngi ci biir suuf. kon lii nga xam ne mooy li am solo. mooy nañuy bàyyi xel Sénégal laay wax de dañuy bàyyi xel armeel yi. dañuy bàyyi xel nit ñi fa ñu tëdd. dëgg ñu koy toppatoo di ko sellal ndax kenn ku nekk ci ñun kat Ousmane. bés dina ñëw di nga tëdd ci biir suuf. dëgg la kon nag ñu ngi sant xale yi di leen gërëm. xëy nañ suba teel gi.
ngir bay armel yi ñii lañ koy fas yéene def ndax dëkk bi ñetti armel la parce que nañu yéene bu ñu jógee fii naajul ñu dem ci yeneen bu naajee ñu jàppaat beneen bés waaye fas nañu yéene daal armel yi dëkk bi yëpp ñu bay ko incha allah dëgg dañuy wax salaamaaleykum wa rahmatulah waaw jërëjëf